mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV tey nañu demal leen fële ca Banjul capital bu Gambia di réewum président Adama Barrow nag daal di teeru kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk visite bu am solo waaye nag président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa yëkkati discours bu am solo discours boo xamante ni si nii kat dafa rassuré Gambien bu baax a baax waaye dafa rassuré sénégalais yi président Diomaye Faye dafa yëkkati discours boo xam ne si ku ko dégg da nga xam ne kii dafa fas yéene taxawal diggante relation bi doxoon Gambie ak Sénégal mu nekk relation bu gën a rafet nekk relation bu gën a ratax waaye nekk relation bu gën a dëgër président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamal ne président Adama Barrow ne ko sa frère bi nga amoon Sénégal bay ba nga jàpp ne moo fa nekk tey nee na jëmmam ji kat tuuti na lool waaye nee na kat dangaan ji gën naa bëri sax comme président bi fi nekkoon ñu maa si déglu ki nga xam ne si moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye discours bu am solo boobu mu def fële ca capitalu Gambie. li ama ne jot nañoo jokkoog seeni naataango yi nga xamante ne ñoom la ñu nar a bokkal liggéey di la nuyu di la sant ñaari yoon tamit di la sant ci déplacement bi nga def ci bi may def sama prestation de serment ngir gën a màggal bés bi gën ko taaral te su ma la sante mel na ni peuple sénégalais yëpp sant na la ci ndax seen bés la woon di la sant tamit ci dalal gi nga xamante ne dalal nga ñu ko fii Gambie te du rek teertuñu ak lu mu àndal waaye fi ñu jaar yëpp ci yoon wi gis nañu ni suñu mbokk yi lañ fi fekk si suñuy xarit lañ fi fekk si ñu bokk ci ñun ñoom lañu fekk si lii nga wax sànq balaa nga koy gën a remarqué rek nga delluwaat gannaaw ci li jiitu maanaam bi nga waxee ne fii rek laa mën a ñëw ci rencontre officielle ci ndaj bu officielle ñuy waxtaan ci wolof bu dul woon kàllaama gi ñu njëkk a làkk ci bu ñu doon lire communiqué bi li ko waral ci gannaaw kon duñu wax Gambie wax Sénégal dañuy wax Sénégal bi mu doon benn réew waaye alhamdulilah gannaaw bi askan yi bàyyi lool ci gannaaw bañ ku leen féewale doonte ñaari dëkk la ndax noonu la ko yàlla duggale ci histoire ak ci ñi nga xamante ni ñoo ñu fekk si bu mel ni ñi ñu bëggoon xaajale waaye askan wi continuer doon benn bañ a xool frontière bañ a xool drapeau xam ne ni nga ko waxee ne say rakk ak ñeneen ñi say mbokk ñoo nekk ci benn côté bi fii tamit ay sénégalais rek fi nekk fii ay Gambien rek fi nekk kon frontières yi amul solo ci ñun drapeau yi amul solo ci ñun li am solo mooy ni askan yi duggalante ak nu ñuy jëfalante kon du ma la sante ci ñaar yii dama teg rek cant gi askanu Sénégal ak man mi leen jiite tey di sant askanu Gambie di ko jaarale ci yow mi nga xamante ne yow la fi yàlla teg di rafetlu tamit taxawaay bi nga am ci relation Sénégal Gambie ba ku ne xam ne fu mu toll tey benn cër rek lañ ci am te man mii noonu laa fas yéene taxawee wax naa la sànq ne li taaral diggante bi li ko rafetal li ko gën a dëgëral fi ci président Macky Sall mi nga xamante ne maa ko fi wutu emoon foofu rek laa mën a continuer dem ci kaw waaye mënuma def lu ko yées te yàlla dafa dogal ma egg si ak projet boo xamante ne projet panafricain la balaa mu doon beneen projet mu doon loo xamante ne ñun gëm-gëm bu xóot la ci ñu ne Afrique solidarité ak fraternité bi mu doon wax ci bés bi nga ñëwee mooy prêter serment di wax fraternité renouvelée di wax solidarité renforcée loolu gëm-gëm la goo xamante ne moo la ñu mooñaale projet bi tax sénégalais yi d'accord ak ñun ba teguñu ci kaw réew Sénégal yaa ngi wax sànq wax ne sa mbokk moomu mën na am sax man la wooteel waaw xam naa ne man la wooteel
ndax li koy firndeel na xam naa ne Gambie bi gañewuñ ma fi kon lii riir Sénégal moom la ñuy dégg Gambie te lii riir Gambie moom la ñuy dégg Sénégal kon président Barrow xamal ne frère bi nga amoon Sénégal moo fa nekk tey xëy na jëmm gi gën naa tuuti waaye dëngar gi gën naa dëgër ndax fi Sénégal taxawoon taxawee ko ci relation digganteem ak Gambie mënul soppeeku mënul changer dafa mën di gën di law rek di gën di dëgër di gën di dem ci kaw di gën di dem ci kanam te lépp loo xamante ne suñu cër la ñu war ko dox ci dëgëral relation yi diggante Sénégal ak Gambie ci dëgëral diggante Sénégal ak yeneen réew yi Afrique taxawaay boobu dañ ciy xar suñu tànkatu bay doxal ko ba mu mat sëkk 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 dara du ci manqué te di la tàllal loxo ci taxawaay bi nga xamante ne moom nga fësal bi nga toogee ba tey te mu gën a jur jàmm gën a jur lëkkaloo diggante Sénégal ak Gambie taxawaay boobu xam naa doo ci jóge ndax lépp loo xamante ne dina la ci gën a soññ gën la ci jàppale gën la ci ñaax ci ñun suñu côté ci doxe ko ci waxe ko ci jëfe ko dinañ ko def pour yow nga gën a sawar gën a am taxawaay boobu gën ko taxawee gën ko baral. mbokk yi loolu mooy intégralité discours du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële ca Banjul mu nekk capitalu Gambie fële ca State House muy palais de la République bu Gambie kii de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dend ak président Moussa Adama Barrow mu nekk discours bu am solo waaye nag leneen li nga xam jàngat bu am solo la Sénégal yi war ko cee bàyyi xel Gambie war ko cee bàyyi xel mooy visite officielle boo xam ne dañu ci dafa war a am ci diggante ñaari président di def ko ci ban làkk wolof mbokk yi loolu acte bu fort la defuñ ko ci benn làkk boo xam dañ koo jaggaane fenn waaye làkk bi nga xam ne si ñoo commencé namp ñaari dëkk yi seq ko ñu bëree bëri ci ñaari réew yi di ko làkk muy wolof ci lañ def loolu nga xam ne moo di visite officielle bi mbokk yi loolu am solo la loolu da ngay xam ne kon réewi Afrique yi war nañoo xoolaat seen diggante waaye diggante Sénégal ak Gambie seen relation war na ko gën a mën a sàmmaat ñaari dëkk yoo xam ne si ñoo bokk làkk yu ñu làkk lu dul làkk officiel bi nga xam ne mooy làkk anglais bi ñu làkk ak français waaye làkk yi ñu làkk Sénégal moom la ñu làkk Gambie dañuy làkk joolaa Gambie di làkk joolaa ñi làkk soose Gambie di làkk soose ñi di làkk wolof Gambie di làkk wolof ñuy làkk ñi nga xam ne mooy saraxule fii tamit weekee fekk fi soninke kon da nga xam ne ñaari dëkk yi seen relation lu ñu war a suuxat la lool président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kàddu mi ku ko dégg na nga xam ne wax dëgg yàlla fi mu teg tànk mel na ne fas yéene na koo dëgëral ndax xamal ne kii di président Adama Barrow na ko Sénégal ak Gambie relation yi ñu doxawoon président bi ma fi jiitu woon fam yamoon mënumaa dellu ginnaaw kanam rek laa mën a jëm mooy dama mën a amassé ngir relation yi nekk relation yi gën a rafet kon nag mbokk yi kàddu yooyu leen jëlee leen fële ca Banjul di leen ñaanal ngeen wéy di abonné di amee vidéo yi te bu leen fàtte bës ko notification